jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp ñu ngi leen di nuyu mbokk yi ziar leen ñaanal leen jàmm bu baax a baax di ko sàkku ci yéen di am mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ñuy ànd ak yéen nuyu kilifa diine yi nuyu kilifa aada yi nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi ñaan yàlla suñu borom génnee leen fa bañ dellu seen ay yitte nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi ñoom itam ñaanal leen yàlla suñu borom génnee leen fa ñu dellu seen ay activité te buñ fa delluwaat benn yoon di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew di wax Sénégal suñu réew yàlla na fi yàlla def suñu borom def jàmm ju bëree comme ni ñu koy defee saa su nekk xam-xam la ñuy waxtaanee waaye kiñ ci àndal comme ni ñu koy waxee min ngeen ko ci Medina TV bi mu ñëwee dafa yokk cere dolli ñeex xale bi nga xamante ne jamono jii nee naa leen langu seet ak ñaan dum ci deful rek baaxul macha allah le jeune marabout caatu seetkat yi caat bu góor bu seetkat yi mi ngi nii ngeen jàkkaar lool muy Serigne Moussa Ka pël bi nga xamante ne dawul dara ci ñaan dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan bu ko defee ñu weel waxtaan bi sëñ Moussa amaat nañ mbégte amaat contentement jàkkaarloo ak yow tey. macha allah bismillah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli ñu ngi leen di nuyu waa Medina TV di leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen dalal ci suñu jotaay bi nga xam ne dañ koy def ak yéen ak ñi ñuy suivre ci maanaam diaspora bi ñi ñuy suivre ci biir réew mi di ñaanal tamit kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal yal na leen yàlla taxawu Sénégal tamit dañuy ñaan yàlla def fi jàmm li jiitu tamit dañuy jéggalu yàlla di ko sant bu baax a baax dañuy jéggalu yàlla di ko santaat bu baax a baax balaa ñoo ñu waxtaan bi kon dañuy wax rek astaghfirullah alazimi wa atubu ilayhi min zawahiri wa min ghuyub di wax rek sa'altuhu bi haqq wajhillaahi maghfiratan min jumlatil manaahi tubtu lahu min jumlati saghaa'iri ma al kabaa'iri ghafiri ighfir kulla ma taqaddama wa ma ta'akhkhara wa ma baynahuma kon bismillah ñu ngi lay dalal soxna Jaara. ayca ñu ngi lay fay sëñ Moussa nuyoo bi am na solo dañuy dugg nag ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi ndax li ñu war a wax bëri na dañ koy tënk ndax mënuñoo wax lépp waaye li ci ëpp solo rek tey day bokk ci buñ ne sëñ Moussa que ne spécialité moom mooy ñaan waaye nag ñaan kenn mënu koo def te seet duñ ko ubbee buntu seet comme ni ñu koy wax seet moom mooy buntu ñaan faaw nit ki seetlu mën a xam li nekk ci moom waxoon nañ ko waxaat ko te ñi nga xamante ne ñi ngi jëflante ak yow ci wàllu seet yaakaar naa ne xam nañ ci lu wér dañ koy tënkaat rek tey seet bi nga xamante ne macha allah yaa ngi ciy yëngu di ci jëflante ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy doomu aadama yi macha allah dañuy santaat yàlla rek di wax bu baax a baax buntu ñaan mooy seet buntu ñaan mooy seet buntu ñaan mooy listixaar buntu ñaan mooy xam nit ki lan mooy jafe-jafeem lan mooy génnuwaayam lan mooy buntam ni ma la ko waxee keroog nee naa la sëriñ bu nekk lum néew war nga xam xeetu seet war nga tee xam lu tolloog ci 2 fukki seet wala fukk ba tax na listixaar bi comme ni ñu koy defee macha allah ñu ngi ciy dimbali diaspora bi di ci dimbali biir réew mi di ci dimbali ñi nga xam ne seetlu nañ fu ne mais yàlla dogal na mënuñu am dara lu leer seen bopp comme ni ma koy defee rek di leen xoolal di leen wax mbir yi nga xam ne dañu koy génnee seeni sarax di la xoolal di la wax mbir yi nga xam ne dafa nar a ñëwi ak nan nga ci taxawee ak nan ngay def tamit ba suñu borom muccal la ci kon buntu ñaan soxna Jaara mooy seet te seet dafa nekk loo xam ne day dimbali nit ci dundam waaw man seetal naa nit façon seet bu ne wax ko loo xam ne day maanaam da koy jaaxal ay mbiram seetal naa nit wax ko ay ati at liggéey boo xam ne def nañ ko ci buntu këram walla buntu palaasam mu dindi ko léppam doxaat seetal naa nit entreprise am daanu ma wax ko li ko fa def li ko fa daane li ko fa def lépp dañ seetal naa nit mu yaakaar dañ ko liggéey wala dafa am ay rab fekk dafa am lu nekk ci moom ma ne ko bàyyi loolu bi mu koy bàyyi amul juróom-ñaari fan mbiram yépp doxaat kon seet dafa nekk loo xam ne da lay dimbali wax la fan ngay teg sa tànk ban yoon ngay jaar nga xam ne lépp loo bëgg da nga koy am soxna Jaara nit ki lépp lu muy def te seetu ko amu ci yoon bu leer day dund rek ci lënt day dund dem ba ci biir am jafe-jafe yoo xam ne boo moytuwul pour nga dimbali ko sax day jafe kon man ñëpp ñi nga xam ne dama leen di ñaanal dama leen di jaarale ci yoonu seet xoolal la sa mbir yëpp wax la yoon bi nga xam ne moo gën a gaaw wax la tamit jafe-jafe yi nga xam ne bu ma la ci jaaralee insha allahu rabbi lépp day deñ kon buntu ñaan soxna Jaara seet la seet mën na lu ne seet mën na génnee lu ne kon
seet def naa ci lu ne wax naa ci lu ne kon foofu rek laa fa yem di xaar seeni ni question. ayca dangaa wax léegi ne seet lu am solo la sëñ Moussa dañ koy dëggal. Sénégal nag dañoo am habitude bala ñoo dem di seetlu rek fekk jaaxle nañ. fekk amuñu tolof tolof. duñ dem seetlu ji bu suñuy mbir di dox di neex. macha allah duñu dem seetlu ji. te dama dégg ñu ne. kër boo koy jënd da nga war a seetlu. oto boo koy jënd da nga war a seetlu. soxna boo koy takk da nga war a seetlu. liggéey sax bu bees boo ko amee bala nga cee tàmbali war nga koo xellu. macha allah yow li nga wax nii dafa nekk lu am solo. lépp looy dugg nee naa la li ci jiitu mooy nga xool mbir mi ndax boo ci duggee da nga ci am lu baax ndax boo ci duggee mujjantal bi da nga ci am lu bon. amaana nit dugg ci sëy bi maanaam njëlbeen bi mu neex lool waaye day dem ba ci biir sëy bi am problème yoo xam ne kenn du xam fu mu koy waxee. waaw am na ñoo xam ne dama leen di seetal soxna Jaara ne la sëy bii bala ngay am sëy bu baax dëgg sëy bi faam ñoo xam ne seen sëy day tas. nga xam ne bis bu ñu duggaatee sëy boobu mooy nekk seen sëy moo xam ne mooy sëy boo xam ne moom la ñuy deewaale. am na ñoo xam ne dañuy dugg ci place bi biñ koy doog a ubbi lépp doon dox mais dañuy jékki-jékki def teg ma ne la place bi dafa am lu ci desoon moo tax dama lay seetal ne la nangam ak nangam génneewul. li nga wax noonu dafa nekk loo xam ne yeneen bi nga xam ne moom la ñuy topp da koo wax. dane iza aratta an taf'al shay'an fatadabbar aaxibatuhaa saa boo demetee bay def mbir ak moo xam jullit bi la moo xam yéeféer bi moo xam chrétien bi looy def nee na nga seetlu mbir mi est-ce que mujjantal bi dana baax. mu ne nag fa in kaana xayrun bu fekkee lu baax la xool nga ba ñu wax ne lii dana baax nee na dugg ci nga continuer. nee nag fa in kaana sharrun bu fekkee xool nga ba ñu wax ne lii baaxul nee na maanaam fan tey génn ci ba set wecc. kon li nga wax ni yeneen bi nga xam ne moom mooy gën di bindeef moom la ñuy topp. dafa am lu mu ñu ci leeralal. am lu mu ñu ci wax. seetal naa ab soxna bi ma ko xoolalee ndeke li ko dugg ngelaw la. mu yaakaar dañ ko liggéey mu ne fu ma dem ma ne ko ngelaw moo la dugg. ma wax ko bis bi mu ko dugg ak lim soloon ak li tax ngelaw li dugg. bu fekkee ne nit ki léeg-léeg dafa am ay jafe-jafe rab wala jafe-jafe ay jinne li koy topp mooy bu fekkee ngelaw dafa am yoonam comme ndox ni mu amee yoonam li ñuy wax ndox du bàyyi yoonam. bu fekkee yoon boobu dala faa fekk ala kulli haalin day dugg ci yow. léegi nag seet moo la mën a wax yow lii dafa duggoon ci yow bisu nangam lañ ko mën a dindi ma continuer dem yoonam. seetal naa nit koo xam ne chaque àjjuma maanaam doomam day daanu rab ma xoolal ko bokkuñ sax dëkk yi ñu nekk bi ma ko xoolalee ma ne ko fi nga nekk dafa am ay guy yu fa nekk ay maanaam ay garab dafa am yu fa dëkk. léegi nag dañuy faagagal sa njaboot mais dañuy làqatu parce que bis bu leen fa jëlee mooy gental nga seen kër xam nga loolu seet rek moo ko mën. moo tax man ku ma xam dëgg sax du ma la mën a seetal. man damay bëgg nga am jafe-jafe am problème boo xam ne xamoo fan nga ko mën a lijjantee nga wax ma rek ne ma Cheikh Moussa seetal ma xoolal la su ma la xoolalee dinaa la wax say sarax wax la yoon boo xam ne gis nga boo fa awee suñu borom da lay dimbali ci lépp loo bëgg nga am ko. kon soxna Jaara nit ki dafa war a xool ci mbiram du da ngay am jafe-jafe rek doo ko xool say mbir. kooku képp ku koy def da nga dugg ci mbir am fa problème boo xam ne doo xam foo koy lijjantee. kon loolu ñi nga surtout jamono ji ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu yore entreprise wala yàlla dogal ñu nekk ay multimilliardaire da nga war a xool say mbir xool lii fan lay mujj. société bii ma nar a collaborer est-ce que dana jàll. projet bii ma nar a taxawal. hectare bii ma nar a tabax est-ce que dana baax. loolu nag bis boo ko xoolul ba dugg ci da nga am jafe-jafe boo xam ne. kenn du xam foo koy waxee te loolu dara jëru ko. kon ni nga ko waxee rek seet du da ngay am jafe-jafe balaa nga am problème da nga ko war a xool. laataa ngay am benn jafe nga xool yow fan mooy sa taxawaay. kon loolu dafa nekk loo xam ne nit da ko war a xam. am na solo yoon boo xam ne boo fa awee loo bëgg rek da nga koy am. muy lu am solo sëñ Moussa comme ni nga ko waxee. waaye tamit dinañ wax ci li nga xamante ne dañ koy tënk mooy sarax. comme ni nga ko waxee léegi yaa ngi koy wax. ginnaaw nit ki bu seetloo ba gis. dafay def sarax yoo xamante ne moom mooy tax ay mbiram daal di sotti. ñu bëri dañoo yaakaar ne. fekk jamboo butéel jox leen. wala nga xaatim téere jox leen. boo leen nee sarax sax dañ koy négliger dañu naan sëriñ bi mënul dara. dëgg la macha allah lu am solo nga wax. sarax lu am solo la ñaan tamit wàllu sangu moo daanaka moo gën a néew ci ñaan goo xam ne day dal. waaw dafa am ñaan yoo xam ne ak foo mënti toll. xamoo ne sànni
boo yoree dara di ko sànni bu la dara jegee dëgg-dëgg ba taf la doo ko mën a sànni. sànni balaa moo gën a neex dëgg-dëgg. mbir nit ki sori la. moo tax man ñaan yi gën a am doole yi nga xam ne maa ngi koy liggéeyal ay nit ñoo xam ne liggéey naa ak ñoom 10 ans. ñii ñu ngi Baltimore ñii ñu ngi New York City nga xam ne dama leen liggéey yoo xam ne fa ngay toog di gis sa résultat te doo déplacé fi nga déplacé wu. liggéeyal naa nit billaahi wallaahi ak guddi yàlla gi liggéeyal naa nit ku nekk France koo xam ne ay millions la dépassé sëriñ. mu jugee dagg bee ñëw fa France ñëw seet si ma kon sant yàlla loolu dafa nekk loo xam ne kóolute moo ko mën. moo tax soxna Jaara nit ki nee naa la lépp looy def yaakaar moo si jiitu. gis nga mbir sa yaakaar bu si dañee dara desatu fa. yaakaar moo fa des. nit ki tamit boo amee ci moom kóolute da nga koy yaakaar. boo ko wóoloo te yàlla tax da nga koy yaakaar bu ko defee lu mu la mënti defal bu dee ñaan gi ñaan goo xam ne day toog fi mu toog jàppal la kurus wala def ay jatam foo mënti dem da lay topp. nee naa la soxna Jaara ñun ay tukkuloo lañ ay Haalpulaar lañ. toog naa ba benn heure bi jigéen boo xam ne mu ngi nekk Italie benn la ci fameem ñëpp dañu ko yéene torox mu tëdd guddi ay tànkam neew yi billaahi wallaahi ma defal ko ñaan goo xam ne dama ne ko boo xëy suba di nga xëy dafa xëy suba mënuma su ma amoon Italie ak li ci biiram wala Rome ak li ci biiram dama koy yëkkati jox la ko kon nga xam ne kooku famille bi mu nekk ak situation bi mu nekk nga xam ne benn tànk nga xam ne bu xëyoon suba tey ñëpp xam ne mënul dox ñëpp ay kontaan ndax rek ni ñu koy xeexee ma dimbale ko defal ko ñaan goo xam ne joxuma ko mu sangu joxuma ko mu naan kon sangu soxna Jaara moo gën a tuuti li si li nangu ñaan ma defal ko bi mu xëy suba dafa xëy suba xëy kon man dinaa ñaanal nit ki mën nga koo ñaanal ba ñaan gi nangu fekk du laal butéel du laal sunguf waaw mais nag sunguf yi ma yor ñun si àll bi lañ dëkk ay tukkuloo lañ ay Haalpulaar lañ moo tax pël yi dañ naan su ñëw a yàq nii ma jàmm xet suma tan kon xulaani ma waaw am na problème yoo xam ne man dëgg-dëgg man Cheikh Moussa du jar sax may génnee samay sunguf waaw pël yi dañ naan bu la ñay yàqalee guddi dalaa rus rek waaye xam nga ne ragalu la ah olof nee na xale pël lum ndaw ndaw am na lum xam moytu leen de ñun ay jat la ñuy liggéeyee ay jat la ñuy liggéeyee fi nga toog la ñuy toog def li ñuy def nga yëg li ngay yëg fi nga toog la ñuy toog nit ñi maanaam ngay liggéey ci benn entreprise ñu fas la ñëpp wan la ginnaaw ñëpp bàyyi la ñu def li ñuy def bu ko defee gis nga ni ngay tekkee fes ni ngay fasee ab sagar ba mu ndaw nga tekk ko ba mu nekk lu gudd noonu la ñu tekkee lépp ba nga xam ne yow foo mënti nekk sa mbir yëpp lay joxaat bopp am na koo xam ne liggéey bi ñu ko def dañ ko def ci bopp maanaam bëy boo xam ne dafa ñuul def ko ci gémmiñam suul ko ci bàmmeel bu bees parce que buñ ko fa defee képp ku la joxoon bopp dalay woon ginnaaw buñ ko suulee ci entreprise day jëm ginnaaw comme dëddale léegi nag loolu ñi nga xam ne surtout sax mënuñoo am liggéey nekk Europe wala mënuñoo am jëkkër wala mënuñoo am entreprise bu dox wala seen employé tout le temps dañuy xeex dañ leen koy def buñ ko suulee ci armeel gis nga bàmmeel armeel gën a mënu fa yàgg kenn bëgg fa yàgg dëgg la te kuñ fa yóbbu doo ñëwaat buñ ko fa defee kooku lu dugg day am jafe-jafe kon loolu bëri na ñoo xam ne dama leen a seetal génnee leen seen wàllu sarax bañ xam ne ndeke man lii ak lii moo ma yàqal kon loolu dafa nekk loo xam ne dafa am solo faaw nit ki di ko xam pour mën a xam fi muy teg tànkam sa diggante ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy moodu moodu yaakaar naa ne yaa ngi ciy wax léegi du ma ne moodu moodu sax waaye waa diaspora bi ndax ku dem bay liggéey ak nit ñu weex ñi di liggéey ak naar yi yaakaar naa ne kooku dépassé nga fi nga xamante ne moom mooy sénégalais wala nit ñu ñuul ñi nekk si diaspora bi sëñ Moussa am na taxawaay bu am solo bu mu am ci wàllu papier waaye ci wàllu comme ni nga ko waxee léegi dem tukki dafa metti dem dëkku jàmbur dafa metti nekk fa dafa metti rawatina nag nga bëgg fa am teraanga faaw nga am noo fa toogee jiite tamit yenn entreprise yi nga xamante ne ay nit yu weex ñoo fa nekk yow ngay nit ku ñuul bëgg fa jiite dafay xaw a metti waaye tamit am na loo xamante ne ñi nga xamante ne ñoo fa nekk jooy nañ ma ko mooy ñi nga xam ne dañ fay am seeni soxna te duñu mën a nekk ak ñoom ci jàmm aussi bëgg nañ ko leen dimbali macha allah dafa nekk lu am solo gis nga boo tukkee maanaam li jiitu sew mooy takku ak dogu ak farlu ñett yooyu boo ko amee doo ko wut ñaan parce que bëri na koo xam ne dafa nekk sa entreprise jiite fa nekk ay tubaab waaye yàq-yàq yu bëri liggéey yu bëri soxna Jaara mooy nekk ci moom ba nga xam ne day dem ba nga xam ne patron du mën a nekk ak moom parce que nit woo na ma États-Unis koo xam ne
machine bi muy liggéeyee machine bu mu laal machine bi day paan day yàqu. machine bu mu laal machine bi yàqu. bi ma ko xoolalee ma ne ko ma wax ko fi ñu ko def wax ko ak niñ ko defee. nga xam ne kooku fi ñuy dugal turam loolu saa bu demee bay nëb lépp lu mu laal day yàqu. nga xam ne fu mu dem dañ koy dàq. imagine kooku nekk yaakaaru famille. am na ñoo xam ne dañuy maanaam nekk foofu yor ay jabaru tubaab wala yor patron ay tubaab di liggéey ak ñoom mais dañuy jékki-jékki ñëpp won leen ginnaaw. am na ñoo xam ne ay multimilliardaires wala ay millionnaires dañ doon àndal mais dañuy jékki-jékki ñu won leen ginnaaw. léegi nag loolu li koy yàq mooy nit koo xam ne liggéey yu bëri dafa yàgg ci moom ñii dañ koy nottal di ko xëcc ci boppam ñii dañ koy liggéeyal pour mbiram du bëgg a dox. léegi kooku bu liggéey bi demee ba yàgg ci moom day faral maanaam nekk koo xam ne bu demee place liggéeykaayam dafa bëgg a yàgg. wala jékki-jékki xolam di tàng du bëgg liggéey ak ki muy liggéey gis nga liggéey dinaa la wax signes yoo xam ne da koy def ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay bërëb dafa am jafe-jafe. benn day def nit koo xam ne saa bu demee bërëbu liggéeykaayam du yàkkamte lu dul bëgg ñibbi. beneen bi tamit day nekk nit koo xam ne maanaam fu mu toll xolam day tàng wala day bëgg xolam day tëf-tëfi di tiit te du xam lan la. wala mu nekk nit koo xam ne tout le temps day toog di xelmati mel ne dafa am ku koy romb wala dafa am lu koy romb. wala koo xam ne day jékki-jékki rek gis nit am ci moom een boo xam ne liggéeyu yàgg ñoo koy def ci nit. loolu saa bu yàggee ci nit ba yàgg ci nit ba yàgg ci nit da ngay dem ba benn jamono yoo xam ne doo mën a yàgg fenn. entreprise boo liggéey am fa jafe-jafe. këyit boo déposé duñ la may. këyit boo déposé duñ la may. léegi nag li lay dimbali mooy ñaan yoo xam ne da lay dimbali. ñaan ubbeeku. yent yàlla Yuusuf soxna jaar ñëpp xam nañ ne kaso la jaar. waaye dem na ba jimbi jamono gis nga ba mu amee ba ñaan gi nangoo ci moom. dafa génn kaso rek nekk premier ministre jóge fa nekk président. mais sëñ bi est-ce que gars yi xam nañ ne ñaan yaa ngi nangu ba tey. ba tey soxna jaaram ñaan yaa ngi nangu. ndax xam nga nit ñi dafa am loo xam ne faaw nit ki xam ko mën a noppalu. gis nga yàlla su la mayee li nga gën a bëgg da ciy booleeg li nga gën a bañ mu doxañ ko ci biir. xool ba xam di nga muñ. loolu faaw nit ñi xam ko. léeg-léeg nga gis koo xam ne day nekk États-Unis yàlla may ko mu am këyit am fa lépp mais day am njaboot goo xam ne tout le temps. drogue dañ koy sonal waaw drogue surtout loolu ñi nga xamante ne itam interpellé nañ ma ci sonal nañ ma mooy ñi nekk bitim réew. dañuy am jafe-jafe canaliser seen njaboot gi. dëgg la moo tax ma ne gis nga yàlla bu la mayee li nga gën a bëgg. da ciy booleeg li nga gën a bañ mu dëxañ ko ci biir xool ba xam da nga muñ. moo tax ku yàkkamti da nga yàqule waaye ku mënul muñ tamit da nga dugg ci loo xamul. ñooñu dañuy dem ba am jafe-jafe yoo xam ne dañu am jafe-jafe pour yar seeni doom. am na ñoo xam ne tey fu ñu toll nelawuñ seen doom yi pistolet la ñuy fooye wala drogue. am na ñoo xam ne dem nañ fa yóbbu fa seeni jabar tey la problème mooy mënuñoo toog dañuy mel ne ko toog ci ay nen. am na ñoo xam ne yóbbu nañ fa seen njaboot mais seen njaboot dem nañ ba am liggéey mais ñàkk nañ leen. dañoo tas. moo tax ma ne la loolu boole moo ci gën a gaaw. loolu tamit jël nit ki teg ko ci li ñuy wax rabbana aatina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. foofu boo fa dugalee nit nee naa la mooy gën a jub maanaam ab xeej. waaw mooy gën a jub xeej. am na loo xam ne maanaam boo ko liggéey sa biir njaboot ñooy gën a bëggante. ñooy gën a bëggante ñooy gën a bagg ñooy gën a jàppante. nee naa la yemb du ànd ak beneen xeet bu dul xeetam. yemb rek lay àndal. foofu am na secret boo xam ne ñun tukkulóor yi nga xam ne yàlla dafa dogal dañuy nekk ci àll. li pëli naan ñaaki njàgg nirat. yamb boo gisee ñu am doole bu ñu jàppee benn mbir dañ koy sàmm. yamb du ñu mës a tàqali ko dañ koy sàmm loolu ba loolu dootu ko gisati. nga xam ne loolu lu ñu fa bëgg dañ koy am. dañ koy sot-sotoo. moo tax liy génn ci ñoom moo gën a neex ci nit li muy ñam. moo tax loolu buñ ci jaaralee famille wala diggante ñaari jëkkër ak jabar wala diggante nit ak patron entreprise am kenn du laal lem ne dafa saf suukar dafa saf xorom wala dafa saf lem. suukar rek. waaw kon loolu am na secret boo xam ne dañ ko fay jaaral nit koo xam ne doomam dañoo dem ba tas. nekk di tux di 15. nekk yóbbu sa jabar extérieur maanaam Amérique wala États-Unis mu jékki-jékki won la ginnaaw. wala patron boo xam ne dafay jékki-jékki rek nekk ci tànk dàq la. dootu la joxate boobu. wala dëkk boo xam ne day metti show ba nga xam ne yow xamoo fan nga jëm. foofu jaaral naa fa ñoo xam ne tey dëkk ba
la fa doomu dëkk bi am nañ ko fa tey. am na ñoo xam ne de. ña nga ca yenn dëkk yi de waaye fi mu ne nii dañuy xool sax ni leen gars yi dimbalee pour ñu ñibbisiwaat parce que sonn nañ fa. dëgg la moo tax gis nga dëkk jaara dañ koy tàggat yent yàlla Moussa ba mu dawee dem ca Kanaan laataa muy dugg dëkk ba dafa am lu muy ñaan. dafa ne rabbi inni lima anzalta ilay min xayrin faqirun. gis nga ba mu duggee ci dëkk ba dañ ko faa njëkk a teral jox ko fa lum xéewaloo ba mu fay jógee am na fa alal am na fa jabar. moo tax foofu jaaral naa fa nit ñoo xam ne tey dëkk bañ nekk tey ñoom ñooy mujj di jàppale doomu waa dëkk ba. xam nga ne nekk ci dëkk ñu yaakaar la nga dem fa ba yow waxuma la nekk ci dëkk mais jafe-jafe ñibbisiwaat ngay am loolu dara gënu koo metti nekk tamit yaakaaru famille koo xam ne benn bu jigéen nga wala benn nga góor moo xam da ngay football moo xam da nga nekk di sport. ak loo mënti def ñu investir ci yow nga dem ba nga xam ne sa mbir yëpp day kale mënoo signé. mënuñu laa jël sélection bu ñu def bàyyi la ginnaaw. ñëwal seeti sëñ Moussa. man sa aajo faju liggéeyal naa ci Soxna Jaara ñoo xam ne tey ñun bu ñu xëyee suba yeewi suñuy nag ñuy wëtti am na nag boo xam ne moom lay pëli di wax ngaari busra moom mooy nekk ca kanam. bu ñuy wëttiwaat di ñibbisiwaat tamit mooy nekkaat sa kanam. ku ñu bëgg a fal bëgg la def njiit bëgg la def chef entreprise bëgg la def ci société man foofu rek laa lay jaarale. bu ko defee ku ñëw day fekk nga nekk ci kaw ku dem tamit ñëw fekkaat la nga nekk ci kaw. kon loolu dafa nekk yoon yoo xam ne jaarale naa fi ñu bëri. ñun foofu la ñuy liggéey foofu lañ nekk. am na solo loolu tamit mooy dimbali nit koo xam ne dafa génn. am na solo sëñ Moussa dañuy na ñëw nag ci li nga xamante ne moom mooy actualité. ku ne xam na ne waxtaan wi dafay am solo ba am solo boo xamante ne du ñu bëgg sax mu jeex. waaye nag comme ci waxtu bi dañuy tënk. dañ daal di dugg rek ci li nga xamante ne moom mooy actualité bokk na ci li ci gën a fës nag sëñ Moussa fan yii réew mi xaw naa tàng. gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Barthélémy Dias. ak digganteem ak li nga xamante ne jot naa xew mairie bu Dakar. ak tamit ni ki tey demoon na di visiter chantier yi nga xamante ne moom mooy cité kër góor gi ñu interdire ko mu dugg foofu généralement ban jàngat nga ci def. waaw comme ni ma ko waxee rek. xam nga émission bi ñu def bu passé wax naa la Barthélémy Dias jamono jii nii may wax ak yow. maanaam nit koo xam ne taxawaayam baaxoon na lool ci wàllu politique ci wàllu tamit nit ñi niñ ko joxe bopp. mais nee naa la bu amul sens dëgg dana dem ba jëmmi jamono yoo xam ne. maanaam nguur gi ci boppam dañ koy mujj yërëm sax bàyyi kook lim moom. gis nga jamono jii may wax ak yow. képp kuy chef d'entreprise. képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci maanaam politique. képp koo xam ne yaa ngi nekk homme d'affaires nekk ci biir réew mi. képp koo xam ne yaa ngi nekk multimilliardaire wala millionnaire di dimbali ay nit. ku ci amul ñaan dëgg. maanaam mën nga am lan teg yoon loxo. gis nga li may wax ci wàllu politique ci wàllu ñi nga xam ne ñoo jëflanteeg yoon. ñi nga xam ne ay kilifa lañ Soxna Jaara nañ gën a jóg nañ gën a jógaat seen bopp réew mi dafa toll foo xam ne koo yaakaarul woon mës na amanteeg yoon loxo boo moytul di nga dégganteeg moom mbir ak yoon waaw ñu bëree tey nekkoon tey ay chef d'entreprise tey seeni alal ak seeni bien mu ngi tàmbalee am jafe-jafe kon nañu gën a def attention bu baax a baax xam ne maanaam jamono ji nguur gi fi nekk fii seen biddéew dafa fenk seen wàllu am dafa féete képp koo xam ne yaa nekk ci maanaam nekkoo ci maanaam àndoog ñoom ci liggéey kon nañu def attention bu baax a baax képp koo xam ne da nga nekk kilifa wala nga nekk koo xam ne da ngay liggéey ak nguur xoolal bu baax a baax fi ngay teg sa tànk moytul bu baax a baax parce que nguur gi may yow dafa ñëwee ci ndorteel tàngaay dafa ñëwee ci ndorte goo xam ne lépp loo xam ne nekkoon na fi doon dox bu amul sens dëgg bu dajeek yow da nga am jafe-jafe moo tax Barthélémy Dias li ma koy wax tamit ay collègue am ñi muy àndal nañ ko wax na gën a moytu bu baax na gën a tamit xoolaat taxawaayam na gën a tamit moytuwaat entourage am na gën a moytuwaat tamit wàllu taxawaayam gis nga bis bu ko defee incha allah rabbi tekk dana ko war yoon te dana gis bunt ndax moom maanaam li ko naroon a jam kaso la naroon doon mais dafa rëcc rek waaw oui bëri na ñoo xam ne tey xoolal nit ñore woon ay milliards tey daw nañ génn dëkk bi ba léegi mënoo leen a teg bët ku ci mel ne Mamour Diallo ku ci mel ne keneen ak keneen li tax ma sañ ko tudd nag dañoo bokk dëkk ma koy ñaanal yàlla yëkkatiwaat ay mbiram indiwaat ko ci réew mi ba mu àggale ay activité am kon loolu rek laa ciy wax
dañoo sekk waxtaan ma ak yow. wax ci li nga xamante ne moom mooy Wally ak wàccaay événement bi mu doon amal. nga ne ma ñi ngi dem. coow li bari na waaye bu ñu ñëwee. coow li dina gën a bari. mu mel ne li nga waxoon am na parce que bi mu ñëwee. gis nañ ne que coow li dafa gën a bari. macha allah gis nga soxna Diarra maanaam comme li ma la waxoon rek interview bee passé. nee naa la ku yàgg topp Cheikh Moussa man ci xam-xam laay waxee. lu actualité gën a dox lu jamono gën a dox ngay gën a gis xam-xam gën a découvrir loo xam ne maa ngi la koy wax. maanaam Wally Seck dafa nekk nit koo xam ne yàlla yëkkati na ko teral na ko waaye dafa nekk nit koo xam ne tamit mbiram dafa làmbook coow waaye tamit nekk nit koo xam ne tamit ñaan dafa nekk ci moom waaw ki koy daaneel dëgg waaw jógagul heure bi mu jóg de ñi koy indil trop coow dana ko topp nag parce que coow mën na ko gàllankoor yenn ci ay mbiram mais ñi koy daaneel dëgg ba sénégalais yi woon ko ginnaaw yombul de dafa am ñaan gis nga ñaan dafa am doole soxna Diarra ci nit jamono boo ci nekkee balaa jamono di la war da ngay fexe nga war ko balaa jamono di la jàpp da ngay fexe nga jàpp Wally Seck nit la koo xam ne mbiram mën nañu coow moo koy doxal waaye tamit lum gën a moytuwaat tamit gën a maanaam li ko wër ñu gën ko wax mu gën a def ay sarax moo gën ci moom waaw parce que maanaam cat ak làmmiñ ak wax jigul sax garab asuma ak nit waaw cat am na ñoo xam ne xajul si ñoom waaye même bu dul woykat bi mu doon am na lu yàlla làmboo ci moom loolu xëy na ñi ko gën a jege dëgg dinañ ko gën a xam ñi ko jege dëgg dinañ ko gën a xam artistes yu ndaw yi nag surtout ñu jigéen ñi ba si ñi nga xam ne ñoo nekk ay fecckat li ma leen di ñaax li ma leen di wax tamit di leen ko dimbalee nañ gën a wut ay ñaan ci seen bopp waaw parce que bëri na ñoo xam ne tey ñu ngi nekk ci seen bopp di ci def ay millions mais am na ñoo xam ne ñu ngi def ay milliards ci ñoom pour gor seeni tànk waaw way artistes yu ndaw yi fecckat yi ak tamit ñi nga xam ne ñoo ànd ak maanaam woykat yi nañu gën a def attention bu baax a baax ndax am na yu bëree bëri yoo xam ne concert am bi passé du yàgg ay jamono di nga déggaat yoo xam ne dañ ko ci nettal nit ñi demoon sax xamuñu ko ci woon waaw am ñoo xam ne tamit ñi demoon xamuñu woon sax mbir yi ni mu demee waaw moo tax moom maanaam concert am bii passé ak soirée am bii passé bi mu defee bi mu defee bitim réew Adidas Arena waaw Adidas Arena moom ci la maanaam Wally gën na cee xamee ne moom am na lu ko yàlla cërale waaw kon na gën a santaat yàlla gën a fonkaat ay saraxam gën a fonkaat ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak ay waajuram bu ko defee rek lu mu bëgg yàlla defal ko ko rek laa koy wax am na solo ñu jeexal ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko moom tamit yaakaar naa ne xam nañ ko ci li nga xamante ne moom mooy làmb tey ñu koy tudd ci li nga xamante ne moom mooy affaire nervi naan dafa doon liggéey ak Bart bokk na ci nervi yi nga xamante ne ñi ngi fi woon bi ñuy jaamaarloo ak sénégalais yi macha allah Zarko mbëru gox la mbëru dëkk la li ma koy wax te gis ko ci moom na gën a moytu bu baax a baax coow combat bi bis bu ko ci coow toppee du baax ci moom waaw Zarko na gën a moytu coow baaxul ci moom combat bi bis ko ci coow toppee du baax ci moom Zarko maanaam coowam bisu làmb la mais laata làmb saa bu coowee yàqule parce que loolu moo ko dalool contre Siteu combat boobu moo ko moomoon waaye coow li da ko teel a topp moo tax mu ñàkk te loolu làmbam la woon coow li da ko teel a topp contre Sa Thiès moo tax mu ñàkk te loolu làmbam la woon kon na moytu bu baax a baax nee naa la coow da koy tojal na moytu combat bi da si defee teg bu si defee teg combat bi dana yomb ci moom mais bis bu si coowee combat bi dana métti ci moom métti boo xam ne lim yaakaaroon ci Gris Bordeaux amul de am na solo Talfa ak Pokola waaw Pokola na moytu bu baax a baax a baax Pokola boo moytul combat yi mës am yëpp combat bi moo ci gën a métti Pokola li mu yaakaar amul de mais Pokola li mu dund ak Liss mën na dund lu gën a tàng loolu Pokola combat yi mu am yëpp man maa lay wax tey man Cheikh Moussa maa lay wax enregistré lii Pokola combat yi mu doon bëri yëpp combat bi la ciy daj loo xam ne mosu koo daj ci combat billaahi combat mook Liss Ndiago combat bii di ñëw moo koy gën a métti fuuf
ñu gis ni démb. waa Pikine daa mel dañoo xaw a jaxasoo seen biir ñu gis Pathé Baldé. geste bu mu def ak Pape Sarr. ñu gis loo xam ne image bu ñaaw te ñoo indi Pakola. te loolu coow baaxul coow day tojal mbër. coow day tojal mbër. nee naa la mbër muy coow di dajeeg sa naataango boo muytu rek bu combat bi ñëwee doo am dara. waaw Ama liñ koy wax na gën a waxaat ak Pathé bu baax a baax mag la. mag nag dañ koy mbaay yàlla waaye nañ waxaant ak moom na bàyyi coow Pokola dafa nekk ci yoon coow waru ko de. coow jigu ko. te combat bii nii bu amee sens dëgg-dëgg mën na ci am dara mais bis bu ci coowee ak coow li topp ko ba làmb ja dana metti ci moom de. dana metti ci moom bu baax a baax. Diène Kaïré liñ koy wax Diène Kaïré. Diène na gën a takkuwaat na gën a dogu na gën a takkuwaat na gën a farluwaat. parce que kooku du mbëru koñ mbëru dëkk la. te yaakaar dafa nekk ci moom. na gën a takkuwaat na gën a doguwaat bu baax a baax a baax kooku lépp lu mbër di def fukk da ko war a def ñaar fukk ndax dafa am fu mu war a yegg ci làmb dafa am lu mu war a rectifier lu bëree. waaye nag na def attention combat bi bis bu ko fi bàyyee. combat bi bis bu dof loo ba ñàkk ko lu bëri dana ko raw te dootu ko mën a dabuwaat loolu rek laa ci wax ci làmb ji. ñu ngi lay di leen ñaanal bu baax a baax. kon ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyuwaat waa Medina TV. di kontaan bu baax a baax ci dalal bi ngeen ñu dalalaat kon di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ayca balaa ñuy jeexal ñu jaajëfal bu baax a baax waa restaurant Brise de Mer. ñoom ñoo ñu dalal tey wax dëgg fa yàlla bernde ñu lekk ba suur naan ba màndi wax dëgg fa yàlla si fi nga xamante ne moom mooy seen bërëb. nekk fi nga xamante ne moom mooy Malika Plage ci rond point bi juste féete la sa gauche en face pont bi macha allah ñuy jaay lekk yu neex boisson yu neex ginaar lépp loo xamante ne rek dafay neex pour yéen bu ngeen ñëwee fii di ngeen ko fi am jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon incha allah.